ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñi topp fii ci Khelcom Vision. laataa loolu nag fekkee gan nga ci page ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche bi ngir lépp luñ fi dugal bokk ci ñi koy njëkk a jot. ñu dikkee yéen ci naafila guddik fukk ak ñett gi ci weeru koor gi. ñaar raakaa la kon benn seulement lay doon ba ci nekk nga jàng faatih benn yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon kon loolu mooy naafila tey gi. ñaar raakaa la raakaa bu ci nekk nga jàng faatih benn yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon kon loolu lañ leen digtaloon ci naafila tey gi. jërë ngeen jëf ba suba gi am ci weneen naafila incha allahu rabbi.